Modou Lo tëbul na lay ci làmb ji ma xam ko dama ko xam. mën naa la wax Modou Lo ban façon oto la njëkk jënd. ci àddina. xam naa ni mel. l'agressivité de Modou Lo la violence de Modou Lo li koy génne. mooy qu'il retrouve son corps. gis naa ko mu fecc gis naa ko mu bàkku mais lii du Modou Lo ma jigéen lii c'est pas Modou Lo non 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 je suis désolé lii c'est pas Modou Lo j'aime pas ça billahi j'aime pas ça. comme combat bi des na. non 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 j'aime pas ça maanaam yoon bii mu jël sax moo baaxul. j'aime pas ça lii na ko dindi ci nu mu gën a gaawee. ah buur a ngi alerte de. non c'est vrai na dindi lii ci nu mu gën a gaawee Modou Lo nu mu bëgg a mel ci entraînement lay mel ci entraînement parce que il a l'habitude. sport dundam la. sport live am la. sport vie am la. qu'il enlève ça le plus rapidement possible. d'accorduma ci forme physique Modou Lo bi. pour dire vrai. d'accord sëñ Bour alors ñu jàll ci beneen point suñu temps baa ngi dem. ñu ñëw ci Liss Ndiago ak Diop 2 sëñ Bour daa mel ni am nañu date pour seen face to face. xam nga man maam Cheikh Batora man mosaguma. waaw déet déet. non di nga mos. maam Cheikh Batora Fadam la mos. man mosuma. du yoon. xëj na jàpp na ni que Fadam moo ma gën a ñàng. yàlla te man nag. waaye xam nga ni Diop 2 toog nii. Liss Ndiago toog nii. Mamadou Mbaye toog nii. Fadam tu toog nii Buur toog nii. ba nga jël sa garam ma jigéen face to face bu mel noonu. doo ko gis ci sa àddina. sëñ Bour xanaa di nga leen yërëm sax ñoom ay xale lañu nga bàyyi mënu leen ma ñu doxal du ngeen doo leen bàyyi ñu doxal. dégg naa xam nga forme Liss Ndiago bi keroog commenté nañ ko fi. gars yi naan iyaa la ak nangam ak nangam. sëñ Bour iyaa la wala. iyaa de. gis nga ko il est comme ça mais ma jigéen. damay bëgg ngay dellusi toujours ci samay analyse. aywa sëñ Bour. dañu toog fii bi ne Liss Ndiago Diop de taxaw na. man la lenn ma jaaxal. Liss lu muy gën di liggéey di am doole Diop de di gën di liggéey di ko ëpp doole. waaw. nga ne ma lu tax. man la bind yi ñoo bokkul. dëgg la yi borom yax la. Diop de mi ma gis man hier. Diop de fait 2 fois plus que Liss Ndiago. si. si. mais est-ce que loolu baax na ci moom. pour ci combat bi si xam nga. Liss dafa am son style de bëre. waaw Diop de am style am. te le style de Diop de man ni ma gisee muy bëri il peut bel et bien contrer le style de Liss Ndiago. si. en tout cas man j'ai vu un Diop de très très déterminé. commissaire ba ci yëmbal. tout dama la ni woon fii keroog. Liss Ndiago jot na convocation. nga ne ma fu muy wuy ji man la police yëmbal. nga ne ma koo woolu man la commissaire ba ci yëmbal. nga ne ma jigéen kii commissaire ba ci yëmbal Buur. man la mooy borom soow mi. nga ne ma kan mooy borom soow mi man la mooy borom ndombal baat li. nga ne ma kii borom ndombal baat li man la waa jooju taxaw. borom di jam noir fumé ya. tey yenu njaq la. borom mouchoir yu weex ya. waa jooju nga xamante ne que bu dëkkate bi jàkkaaru dara ko fa nga dëkk ma dëkk fa. déet xam buy jëkkee. dégg nga Fatou Géwél li mu wax. waaw. Diop de ne ko lu mu wax. géwél bi mu ne ko fa nga dëkk ma dëkk fa nga dëkk foofaa neex yëmbal waaw. rek Diop sàcc. mouchoir ya takk ca kaw. ndeysaan. est-ce que waa jàmm gën ma jigéen est-ce que pare nañu. pour continuer. les yëmbaluwaat. c'est une question je pense que oui. benn barak. Asecna. pharmacie Afia. tali bu xonq. yëmbal marin. est-ce que waa jàmm gën pare nañu pour recevoir. borom mouchoir yu weex yooyu. jàmm gën ngay wax de. donc damay laaj. non pare nañ ko. Diop de il est roi à jàmm gën. bu wootee ñëpp ay jóg. waaye Diop. yaa ngi daje xale bu doy waar. waaw
xale bu doy waar. a ceema njaakuwaa liisu naka la sax. cefa cefa. liis njaaku ma jigéen miracle la ci biir mbëri ndeysaan. gudd réyul dëgg la. lu ko mën a may 60 millions gudd réyul mais njaago la njaago la de. njaago la Fapal wala. non liis njaago bi ngi ci la oui. bi ngi ci sëñ bi bu ñu ci moom mooy ban. sëñ buur laa ilaha bu ñu illallah ci moom lan la na. njaago yu salik yooyu ñooy bi ngi ci gisoo liis booy signature ak moom xoolal ni rek lay def da lay bëgg a mat. no këj lay def du la sa xool bu ñu ci. ma njaag na recule pas te barki démb woo na ma téléphone ma ne ko ma ne ko sa digganteeg Diop lan la mu ne ma xam nga Diop doo nu ma ko tuddee du may borom soow bi ma ne ko waaw mu ne ma xamul nu ma ko tuddee ci njaago ak guuk ak guuk mën na tooñ nag. ak gukku moom mooy la. xam nga luy ak guuk ci njaago déedéet luy loolu. mooy ginaar lii la liis njaago wax Diop de est-ce que Diop doo dégg na. Diop de ma ne ko waaw mu ne ma accu weej ak guuk ma ne ko liis luy loolu waa. mu ne ma Diop de da ngay ne mooy commissaire ba jëmal ma ne ko waaw mu ne ma ganaar la tooñ na de. te nag tooñ na de. ganaar gu daw ba dugg jàmm gën di nga dugg ci ñu mën a sekkee ginaar en tout cas wuy yaay. Batora jàpp na le 13 bu ma juumal maa ngi dégg ñu naan si boxotaan si waxtaan. incha allah bu ñu fi fekkee incha allah. waaye balaa boobu maam Cheikh foog mu mos ma maam Cheikh Batora mënta ñàkk est-ce que jot na information bi. xaw ma de est-ce que jot na comme jotu ko te foofu moom boo demul moom du baax. waaye bu bëggee yëf yi gën a neex dajale ay seytaane pire mu am poobar rek yëpp. ak ki ëffalkat dëgg na buur géwél toog Mamadou Mbaye toog sàppali toog foofa toj. ñu jaxase ko ci ay fraction de seconde barke yonent yàlla Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Diop de nee na ma ca signature ba damay sol samay noir fi ma solte ko soow yii. ci biir signature bu mu def loolu bu mu def Diop de. loolu bu mu def loolu. lu tax mu bëgg a def loolu moom du bàyyi ba arène. te attention de loolu moom tooñ la. Ada Fass na waaj lu tax. Diop de dafa bëgg lu ma liis njaago bëreeg moom ma ne ko bàyyil ba génn ci liis waaw ba pare. liis mooy mbër mi ëpp pexe sur sa génération mais est-ce que jàpp nga ni combat bi dina facile pour Liss. au moins Mbacke delloo fii au moins Liss dafa bëgg a aspirer Diop de sur sa piège del xool seen première face to face dañuy jaayante affaire u bandi mais Liss na moytu bañ a duggaat ci piège ba mu duggoon ci Ada Fass maanaam communication bi. ci côté communication Ada Fass dafa géem Liss ba daan ko dama fekkee face to face Diop de ak Siteu bu Ngor dama ko fekk fii ci arène nationale bii ci Grand Yoff Diop de ne recule devant rien du tout donc cette fois-ci Liss ne doit pas aborder ce combat-là comme ni mu abordé yeneen yi. digganteem ak Ada Fass mais lan la war a indi bëri. bu mu ko déedéet bu mu jàpp ni làmb milieu la ok waaw loolu nga doon wax ci combat bëri. bu mu ko jaay bu mu jaay fit maanaam xam nga Liss benn défaut la ma mooy du reculer quoi mooy Liss amul stratégie ci communication affaire moom amul yooyu maanaam lu mu sentir lay def. njaago la moom les mandiak ne se ment pas du ñu fen seen bopp te gis nga damay wax chaque jour ne sport de combat la bataille psychologique est primordiale. c'est vrai. donc il faut que Liss mën bataille psychologique mais daf ko desee mën parce que ci lépp lu muy dugg day jàpp ñu dëgg la Diop de moo ko dàq interpréter rôle te combat bi c'est un combat très capital ci moom parce que Liss Ndiago warte teg les 2 défaites d'affilée
mais bu fekkee bataille psychologique bi dafa primordial comme ni nga waxee te dafa mel ni Diop 2 moo ko gën a mën a wax. waa xam nga Diop. kon est-ce que du am benn longueur d'avance. waaw Diop c'est un habitué des faits. waaw. mooy j'ai suivi yàlla dimbali na ma li ëpp ci ay face to face am bokk naa ca ñay toog ci plateau mooy mbër mu wow bët la. il n'a pas froid aux yeux. il n'a pas froid aux yeux. ah loolu moom leer. donc nag dorénavant il faut que lui se prépare davantage. mais Liss lan la war a indi sëñ Bour. mooy mën a mooy non bëre ba yàgguñ ca. bëre ba la koy gagné mu ngi dépendre sur les éventuels face to face. ok. Liss mënul jaay Diop 2 doole. combat bi du yomb de. mënu ko jaay doole c'est impossible bu ñuy indi doole ñoom ñaar Diop 2 moo koy ëpp doole loolu mooy li am. kon sëñ Bour combat doole. déedéet wala combat stratégie. stratégie. bu doon doole la. Liss Ndiago du dóor Lac Rose mu daanu. waaw je suis d'accord. c'était pas doole mais dafa am benn piège toujours bu muy étaler face à l'adversaire. d'accord. donc moo tax qu'il se prépare davantage xam ni le 13 décembre ça sera un jour très important ci moom. parce que mooy daje bi ëpp solo digganteem ak Diop 2. day dépendre rek ci naka la koy aborder j'espère que son coach Alioune Gueye mu ngi may dégg. te xam na ni ko wax dëgg yàlla du ma waxantu. te Liss se prépare davantage psychologiquement. macha allah alors ñu wax ci benn combat rek parce que heure bi daa mel ni jot na ci affiche Alburax bi. waaw commencé woon nañ ko mais yeggaliwuñu ko donc ñu laal juste combat Tyson 2 bi ak Tony Junior sëñ Bour. bon xam nga Tyson 2 li may ragal ci làmb ji mu dal ko mooy repère. repère. waaw dafa gis bëri. d'accord. te face à un champion comme Tony Junior. nga xam ni mën nañu wax ni que ci Lutte TV Awards si bii rek.